itam ci nuyo bi le président Moussa Diakhaté, le député président de la commission des lois, di nuy mesdames messieurs les maires. On a choisi le critère d'ancienneté pour que le maire de Wakam soit sur le présidium. Je vous salue. Mais je salue également l'ensemble des maires qui sont venus. Je salue également la présence de notre ami et frère, le maire d'Anne-Maristre, Anne Belair, M. Babacar Beng, l'ensemble des maires, de nous qui speak up Africa, de nous entreprises qui sont légales, et nous avons été invités à nous continuer à nous accentuer. Gannaaw ni ma ko waxe legui ci tubab bis bi tay liko taxa jog moy saytu ligue bi nga xamni mom lañu président de la république son excellence Macky Sall denkon ren ci walu gestion wu nawet bi ñu genn moy ligue bu am solo ndax ku ne xamne nawet dafa and ak ndox ku ne xamne nawet dafa and ak ndox mu bare la biñuy tambali la ta sax na biñuy tambali. Le président de la République Macky Sall a fait une décision pour lui. Il a fait une instruction de l'air. Mais cette année, ce que vous savez, c'est que nous avons fait la population qui a eu l'inondation. On a fait quelque chose pour la population qui a eu l'inondation. Si nous avons eu l'inondation, nous avons fait la population. C'est ce que nous avons fait. Quand vous le président de la République, ci biir PSE muy plan Sénégal émergent bi mi liggéey ci axe 2 daf ci duggal ci priorité yi li ñi wax eau ak assainissement am aussi lettre de politique sectorielle bo xamni ministère de l'eau et de l'assainissement ñom ñoko bind jëmele ko ci ONAS pour wax leen nan lañu wara taxawé ci walu assainissement eau usée comme eau pluviale. Ah yalla nak dimbalé ñu ñu andando ak suñu équipe taxaw fasiyene jëmmal institution yi nga xamni mi ngi joggé ci jitu rew mi dajé bi tay nak woté wuñ ko pour yëkëti loxo wala pour wax ni def nañ nangam dédét na amna luñ def waye ku ne xamna ni liñu def li dess moko upp fuf wala ku ne xamna lool donc dajé mi liñ ci soxla moy saytu moy li top di wax évaluation xol li fi amone 2022 lan la manam at yi wess xol ren lan mo am moy action yi nga xamni mom lañu tek xol action yoyu yeen resultat le jour manam ban jeexital la am ci askan bi xol tam yeen difficulté ak yeen manquement le am waye tam ñu projeté wu manam ñu xol fi ak 2024 ci nat bi di ñew lan lañu wara def gannaaw bu ñu xolé point yoyu donc lolu moy ndaj bi lolu motax ñu wo expert yi fi nek ndax maire yi fi tok tay mang koy wax legui may protocole gab di len sante di len geureum bu baakha baax te limay wax ni lu deggu ci man la ndax xamna luy maire ndax metina ndax yene dund population yi te bu ndox amé jafé am yene lañu ñëk gis yene ñëk yek choono yi gis nañ sen collaboration gis nañ sen taxaway kon ñi ngi len di sante ñi ngi len di geureum bu baakha baax ren nak action yi nga xamni def nañ ko yi bi ci jitu te ñepp d'accord ci moy curage moy nettoyer ci yi nga xamni fa ndox muy jaar ndax assainissement ku ne xamna ni ndox la mo xamni da fay ñew waye bu ñew dafa am yoon yu mara jaar yoon yoy mo xam ay tiwo la mo xam ay canaux la mo xam ay yoon yu naturel la nañu fexé bañu fexé nañ ba curer ci lu wara tollu ci en tout cas li ci témer bo gis lu ci ëpp dal def nañ curage bi ci cette année fi ci Dakarou ak ci région benen bi ci dess assainissement ku ne xamna ni dafa am ay jumtukay ay équipement yu am solo yi wax station de pompage station d'épuration gestion de boue de vidange yoyu tam ay machine akoy dawal ak ay courant ak ay bagage yo xamne yi dañuy pan ren bala ñuy dugg ci nawet bi équipement yoyu yeb def nañu entretien bi ci war changer nañ moto pompe yi changer nañu groupe électrogène yi indi nañ ci ay bessal ay yessal yo xamni fexé nañu mëna daw ndax station de pompage bi bu équipement yi doxul bu ndox mi tawé dootul mëna tourner té bu tourner wul ndox mi day genn lool mo ñi tataay motax aspect bobu dafa nek aspect bu am solo bu loolu wesso itam mbokk yi amna luñuy wax ay liggéey yo xamni def nañ ko ci programme de lutte contre les inondations mëna ci cité yu bari
fuci melne croisement ñu devende ku ne gis ni mdal mel ren yakarna ni wañeku na amna fuñuy wax ndiago bar ren ku ñi fa dekk xamna ñi fofu amna ay jafé jafé amna ay wañeku amna fuñuy wax ci dejum xop fofu wañeku na ci pigine amna fuñuy wax école 8 liggéey nañ ko fi ci dakaru amna travaux yo xamni def nañ ko ci jardin de bop lool moy dakaru ci liggéey yoy waye du lool rek amna yenen liggéey yo xamni yu am solo la mbokk yi ku ne xamna ni hôpital bi ñi wax Philippe Magdalene Senghor nek ci yof at yi wessu ñun ñepp gisoon nañu ni ko ndox mi daan nango daan dugg ba ci biir salle yi dugg ba ci biir hôpital mu doon lu metti lu ñu naxari président Macky Sall santu ñu ne ren bëggul gis ndox ci biir hôpital ñu jox institution suñu équipe yi génné ay moyens ñu def liggéey bu am solo Michel Maire de Yoff ñun ak mom ñoko andon diko liggéey mom mën nako cédé amna yaakar ni ren xeyna bu ndox duggé tam bari wu amna fuñuy wax le bassin de la zone de captage bobu sa yaakar na mo gëna siiw ci jafé jafé yi nga xamné amon nañ ko muy bassin bu yaatu nek fi ci Grand Yoff daaw ñun ñepp gis nañ li fa xewon ndox mi génn ball dugg ci biir kër yi cité Bellevue bloqué nañ sax autoroute bi daaw Sénélec bi nek ci gannaaw autoroute bi bir an ndox mi dugg na fa daw cité Bellevue bi ñi wax ndox mi dugg na fa daw pour xam ban importance le bassin zone de captage am ren yalla dibale ñu ñu tel ci jog tel ko écrété def curage bi yaatal capacité bi waye def ben mur de couture bo xamni mën na téy ndox mi té liggéey bi jéxagul ndax dañu da fay doga tambali ak yeen action yo xamni munuma ci munuma ko baña munuma ko lim ndax bari na budé ci région yi la Fatick ku ne gis na daw la fa amone gis nañ ko tecc nañ suñu bëtt yalla dogal dimbay nañu ren amna ay mesures yu am importance ñu def ba liggéey nañ ko bërepp bu dëkk bu sel ba ca Touba président de la république def na fa ay investissement yu am solo lu wara tollu ci 23 milliards ci walu assainissement eau pluviale lu wara tollu ci 22 milliards ci assainissement eau usée onas liguey fa liguey bu am solo ñu tabax fa ay ouvrage yu réré waye nak doyul ndax liguey bi jéxagul dañ koy tambali té am nañ yaakar ni bu jéxé dana wañi waxuñu du jéx waxuñu inondation du am Touba waxuñu ndox dafa tuu Touba bay dug ci biir kër yi waye am nañ yaakar ni zone yi nga xamni fofu la réseau bi nek zone yi nga xamni fofu lañu liggéey am nañ yaakar ni zone yoyu du am jafé jafé muy zone Ndamatu zone Ngiranen zone Ngelimu barab yoyu am nañ yaakar ni yalla mën nañ ci défal sutura donc bref au total am na liggéey yu bari bari yo xamni onance def nako waye nak doyul té loolu lay xaar ci mbolo mi ñu waxtané ko lat mo dess fan mo am ay jafé jafé fan lañ warona liggéey té liggéeyuñ ko fan la onance warona taxaw té taxawu fa est ce que service onance ñi ngi def seen liggéey niñ ko waré est ce que centre d'appel yi bi li nga xamni fofu lañuy woté ku am jafé jafé fofu ngay woté ndax centre d'appel bi bo woté nañ la wuy ci anam bu rafet ndax centre d'appel bo woté ban temps la sa soxla di faju ndax loolu lepp dañ koy mesurer est ce que amna résultat est ce que satisfaction usager yi amna luñ ci wara joyanti est ce que ay lat la yo xamni onance rek yorul solution lolou motax ñu wote waxtan lolou motax ñu wote échange mu teggu ci deug ak objectivité ñun ragaluñu critique bañuñu critique parce que jappañu critique da fay défar critique da fay yok doole da fay yok ñeuy donc esprit bobu mo won lañu wote tay motax ñu wo fi ñi nga xamni japp nañ ni seen xam xam match na ci lolou ngir ñu waxtane ko trouver ci ay solution état bi nak defna lim man ndax entre 2012 ak 2022 plus de 700 milliards président de la république guéné nako djémalé ci ko ci walu assainissement lolou xol nañ ko sayt nañ ko ñepp xam nañ ci mu dem lolou motax zone yu bare bare fu meloon ni pikine fu melni keur massar ci ay gox bu xat ren gis nañ ni ren ak daw ak at yi passé gis nañ ni inondation yi metti wul fofu donc inondation yi dafa déplacer wu fenen fu ñuy wax département de Rufisque moy tengue ak liko wër kounoun lagros bambilor sangalkam fofu xam nañ ni amna jafé jafé ak lu melni ay plan jaxay ak zone yu mel nonu xam nañ ko lool yépp onas mi ngi ci liggéey ñi ngi ci étudier dinañ ci waxtaan
et loolu laay invité daal mbokk yi ñu waxtaane loolu ma sant mboolem ñi fi teew.